tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. mais kii kan la nii kii sama boy bi la mais boy sama chambre 9 bi ba luy woo ko kenn yow xam nga ni hôtel bi sama hôtel la sama kër la. waaw loolu moom lu am la quoi mais tons balaa ngay dugg bëggoon naa ñu gisee nañ dem ci couloir bi quoi. kii maa ngi moom a ànd bougé wu fi maître soo amee looy wax ko fii. mais booy wax na la dëgg nag yaa ngi dëbb ndox kii tey jii maamum ñoo ànd ndëbboo amul sama diggante ak moom boo amee loo may wax ko rek. waaw baax na comme noonu nga ko gisee xam nga jaaykat bu nekk kuy jënd mooy xaritam mooy mbokkam te yow hôtel bi di nga fi ñëw semaine bu nekk 2 ba 3 fois kon yow client nga boo xam ne man dama laa fonk moo tax bëgguma la seetaan tamit ngay jël porte aller sans retour maanaam ngay dugg si loo xam ne da lay rey. kan mooy porte aller sans retour. man rey ni taxumaa jóg de yow ba ma moytuwul yow mi lay jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee xanaa yow man gisoonu ma tool ba ma moytuwul fii laa lay dóor ba nga bëgg a dee maa la ëpp doole. booy nag wuyu ma yow na ngaa xaw a ëppal tey man su may dee si àll na ma gaynde rey mais pas ay bukki ay mu tuddati ay ñamala ayu kenn xamul waaw man dama ñamalu xaat yoo xam nga loolu man pas na ni tee alors bàyyil mu seddu quoi bul yàq sama journée. père yow xam nga ni man mat naa la 3 fois léegi man ki may dig dóor man te wóor na ma ni bu ma jàppee dafa may dóor kooku bu la jàppee yow lan la war a def père nante nga xalaatal. père booy dee si àll ni nga dee si beneen àll mais àll bi moom sama hôtel bi moom doo si dee quoi parce que boo dee fii naa toog ay fan te la xalaat naan sama tons ba mënoon naa ko sëfee te sëfee wu ma ko te bu baax daa am na may metti quoi. TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale yi.